asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci antenne bi rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen koy baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq saadatu daara yi ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi tey dañoo dikk ak yéen ci gént di tàccu bala ñoo wax ci gént tàccu yi nag xam ngeen ne tàccu mooy ni nit di def di moo li ci gën a siiw nag mooy boole yaare loxoom di ko dóor jox loolu muy génne loolu lañ tudde tàccu am na nag ñu koy defe ci aw yaram maanaam loxoom nit di dóor ci yaramam ci poojam wala ci taatam wala yu mel noonu waaye xam ngeen ne tàccu ñaare li ci gën a siiw wala liñ ci gën a xam mooy ak wane mbégte wala boog li la yéem wala boog loo xam ne sopp nga ko tàccu tamit xamees na ko ci tàccu nit muy fecc wala di tàccu muy ànd ak musique te loolu lu ci yàgg la des na tàccu it ngir wane ngir yëgle dara wala ngir bàyyiloo nit xel dara loolu it des na ko def mën nañoo wax ne tàccu sax bokk na ci yi njëkk instrument yi nga xam ne moom lañuy defe musique ngir génne son mu njëkkaan tàccu moo ko jiitu ci histoire bu ñu waxee ne cosaanal tàccu nag mënuñoo wax baram la bàyyi ko waaye booy xool ci habitude africain yi moom ñun waa Afrique yàgg na ci lool rawatina sax ci lu mel ne sabar yi wala lu mel ni ndënd yi ak yu xeet yi mel noonu yàgg na ànd ak africain ci maanaam ci seen instrument yooyu ñuy def tàccu même soo demee ci taarix ci histoire ancien romain ñoom it lu ci yàgg la moom tàccu ak lenn ci ay màndarga loxo di wane mbégte ak di wane kontante li ñuy tudde ar-rumuz bil yad te loolu yaakaar naa defoon naa ci émission man nga ne tàccu sax mën nga ko dugal foofu waaye nag tàccu boo koy xool ci lislaam nag li ñuy tudde amalul jahiliya lañ koy boole maanaam jëfi nit ñu réer maanaam jëf yoo xam ne daal lislaam taamu ko benn am na ñoo xam ne dañ ko sib gu metti am na ci ñoo xam ne sax dañoo dem ba araamal ko ndax tàccu dikk na ci alxuraan ndax boo jàngatee laay boobu borom bi subhaanahu wa taala di wax waa Màkka bañ daan wër kaaba ga ak seeni xëram ñoom dañ ko daa màggale ay way ak ay wëlis ak ay tàccu booleeg di def tànk neen noonu lañ daa ware kaaba gi buñ ko daa siyaara wala di ko daa màggal seen xaram yi nekkoon foofa ñoom ay wëlis lañ daan def ak di booleeg tàccu jigéen ñi tàccu góor ñi tàccu ñu def tànk neen moo tax bi alxuraan ñëwee aaye leen ko ne wa ma kaana salaatuhum indal bayti illa mukaan wa tasdiya mukaan mooy wëlis moom gémmiñ lañ koy defee tasdiya mooy tàccu mooy yaari loxo di def kon loolu am na ñu jóge foofu ne kon wëlis ak tàccu dafa araam moo tax li ñu sunnaal ci ab jullit bu fekkee da ko gis loo xam ne du ko yéem wala boog mu ragal ko wala xeet yu mel noonu day wax subhanallah wala boog mu wax allahu akbar yooyu dikk na ci ay xadis yu bari yoo xam ne bàyyi ko na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag bu dee tàccu nag ci julli may nañ ko jigéen joo xam ne dafa ànd ak ay góor maanaam góor jiite leen imam ba juum may nañ jigéen mu mel ne lu tàccu ngir yëgle waaye mel ne loolu nag jigéen rek lañ ko may kon daal tàccu moom bu dee ci diine lislaam moom
benn dañ koo sib wala ilaa ñu xaraamal ko ci di ko def ci ay barab yu wuute mel ne nag jamono ji moom neexu la aaye ndax boo demee ci discours politique yi wala discours yu président yi def wala yenn barab yi kii wax moom ba waxee ba noppi buñ ko bëggee sargal mel na ni dañ koy tàccu te loolu daanaka siiw na ci lool waaye bu dee ci diine islam nag loolu gënut moo tax sax wala fii di léeb di wax naan góor goo xam ne buñ ko tàccoo mu fecci buñ ko dàqee mu daw maanaam góor goo xam ne daal buñ ko tàccoo mu fecc kooku buñ ko dàqee mu daw du nekk góor dëgg. kon mbokk mi loolu lañ leen indiloon ci wàllu tàccu xam naa buñ dikkaatee nag ñu ñëw ak yow ci gént yi ndax moom it léeg-léeg nit ñi laaj ko te lu mat a xam la dal na ci may ay takk-takk yu am solo moo xam nga gént ko yow ci sa jëmmi bopp wala nga géntal ko ku faatu yooyu yu mat a xam na incha allah waaye nag loolu ci beneen jataay lay doon incha allah kon mbokk mi ngay wéy daaba na ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy dundal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.